que c'est important. Mais attention parce que journalistes yi nekk Sénégal ay confusionnistes defe naa ni war ngeen di dimbale nit ñi nag ci orienté leen parce que léeg-léeg nga gis ay information yoo xam ni dootuloo bëgg sa journaliste existe tellement que dafay nekk lu terre à terre nekk lu médiocre et puis du ñu nekk en contact direct avec les réalités et ça c'est très mauvais sincèrement. Ça il le faut absolument parce que itam dina am rek lenn loo wax rek fekk da nga xew juum ci psychologiquement xamuloo lu xew mu la mu naroon faj mu jur musiba waaw toujours moo tax journaliste lu jafe la actuellement parce que dinaa ko di faral di wax ni journaliste yi ci seen bopp dañu war a am seen journaliste yi bopp c'est-à-dire c'est ça. Oui, c'est important d'ailleurs amoon na question bu ñu bëggoon posé dañ ko supprimer. nga xam ne mën na susciter yenn. oui c'est ça parce que normalement itam lenn baax na tubaab yi baax nañu ma dinañu yàq nit moo di lu ne impérialisme lañ ko def ba ci cadre presse ba tax na bu fekkee ni yéen ñi nekk journaliste yoo xam ni nag ci pays sous-développé yi ngeen bokk da ngeen bëgg topp rek ñi leen tubaab yi formé noonu di ngeen yàq lu bari parce que tubaab yi bokk na ci li ñu muy noté changer kanamu réalité yi waaw bu ko defee nag yéen en tant que journaliste war ngeen am ay journaliste yoo xam ne bu ngeen posé nit ñi question ba noppi ñooñu posé leen question yéen itam sinon du dox parce que da ngeen di dem ba def ko pal ñu naan ñii rek man xam naa ko ci comportement journaliste yu bari même en France dama leen koy wax ñoom tubaab ni leen lu ne da ngeen koy faussé loolu moo yàq àdduna bi mais ñun nag war nañ ko dabaatal maa ngi koy waxtaan léegi ak ay mbokk ci kaw ba ci l'islam bu leen nit ku weex formé ci l'islam rek tu perds comme nit ki nga xamee ni bu la tubaab formé ci catholicisme tu perds bu ci nekk boo defee recherche bu dëppoo ak sa personnalité ba jot la nga bëgg a jot musiba dafa daal di am booku man noonu laa ko gisee ba tax na yéen a mën a dimbale nit ñi mais it yéen a mën a déformer yëpp yi ba yëpp yàqu ça il faut le dire